yumiyak. Ah, ak ni mas teralay man mi sande. Wat national ni suñu ñep di nañ dem. Ñep nak ñu ngi tam. Ah, alaykum assalam. Aja ñaara. Tuuna. Aja ñaara naka nga def? Na def. Ma def lool. Okay, Alpha na la oyar ci kanam. Man dama nguma maka def ak manit warna ma oyé ajaratu. Ma ngi lay ñaanal ci barki wër koor gi ak liggéey bu rafet bi nga def. Ñaanal ko Yalla yow. Amin ya rabbi. Ñaanal Yalla yow bu maka. Amin tuuna. Ma suma demuté sax. Lolu garawut. Way ma luma ñaan sa su ne bo nek su te dem. Xam nga mom imam la. Dina bax pour mu dem fofu nonu mu xam fa mu gis lu nek di waré li ti. Digala. Way nak netali. Gemini borom la daxé lool lañu wax dé lool la olof jey wax xam nga yow sax auto yalla ñina gaaw bu jaa dig ma ngi lo wax ni dama la ko pour nga ñeu uyu ci ba xam nga man yalla dafa am ma jot waye ñaar sa liggéey bi rafet bi gis nañ ko dégg nañ ko li nga dolel jigéen ci islam ah dig na ci torop da lool mu mo fi indi di dama ñu won pour wax la ko nikita yow yeeg nga ko be pare motax man la auto yalla ñina gaaw bu jaa gis nga dé yalla sama mo o fi ni dé mo la o keñ ma def lo dara ngi fay big na trop te na contane lol pour dimbal sa mass ndig wéru koor gi li nga jangal jigéne suma mass xamuñu won lu bari way li nga jangal jigéne si la xamé lu bari ci suma morom yu bari lañ suma dom bi suma bénna bu jigéne Khadija dama bëgg mu ñëw jang jangal mako mu melni yow nak inshallah way bu ñëwuté kol ma di dem bëgg mu melni yow inshallah excel way no haram ma dem tane dogu legi tey mu jot sori wut legi tey mu ñaara dama non gëna sa dem nit na ci ben iftar ak ñu andan do waray melni sa boss way jox ci yow ma dem ben yow bon jere jëf way ñaara feru mag veru yamande waw way wa tambu way wala ka nga la nesu wala nit wala ma lay lakal jola sa yow ko bokk lu du dara du ci dara ben ne may fi rek yamareke alhamdullah barakallah yow bay mo way wax bi ñaar la de bay mo nak nga amé sa mobile askan bi yeb dila soxla dila wo besona ken dila jot bay mor ah lu waral lol mom mande sama telephone dara jotuko sama telephone ngi ni dara jotuko fuma dem mom lay ngandayo bay mor ah jot na nak pour ñu jog ñu ligant li bay mo nak nga amé sa mobile nga amé sa sim card bu la né bay mo nga jënd sa crédit tamit bu la né bay mo nga bëgga oté do am sa bané ci lolu non lolu nak lañ ko mëna def doyna war kat ndax gis nga même man sax fan yé passé dalon na ma urlé bu ngar dé fi la génné sama xaj bo xamné mom rek la déssé won jox ibra yoni ko ngir mu wutal ma dund indi ko ci kër gi ci non rek ma dégg ben xibaar bi daw ci radio bi bu joggé ci méga ban ndékété man lima soxla won yépp ñom ñu ngi koy jotali fofu ci xibaar bi mako déggé nak ci la jël sama téléphone wona ibra woko wo ba sonu mënuma fexé ba jot ibra xawma sax lan mo xew mo kané ni wonki galé jo ibaji ci ah doyna war urulé bu ngar dé ah né nek sangara fa ko yass goba wax bi sa ñaar la ah eh bay mor imam yobanti na fi ay ndaw néna pour nañ ko wuyu xamane yeg nga ko waaw yeg nako amara jaaroon na fi wax ma lool waaw amara jaaroon na fi wax mako kon dinañ ko wuyu ah waaw wër ko mo alaykum salaam patron ba waaw bay mor kelifa nga fa ne manke kelefa de kana fa ne kelefa mansoula ma de ke jaw ma la fa la babul mané ango ñing ka tula fa ne kelefa ma fay man duma baye moro ke jaw len baye mor ay da bu hel bel ko tek ay say mo mané wax bi sa ñaar la degul len ko barna alma mo na la muso tuñatu ñoo ñen daga duwañu le imam bi ak jabram won nañ le ñaanal bu baax sax ilaw mu toñalti ba ko lamba wo meeting fombe ke kan tuma meñ mbo be ngotol eh yo yaangi ci meeting bi ha ngawla fa ko mbejele man ko mandi bari ma betale sur wal ka wala fa feke maxi bolé bakolom warna ñoo waxtaan ak suñu wa dekk bi deng ki kan lañ ko jël fal ko ñu bok mu bok ci ñu jité jakkati he inna babol bakolom ni ñi suñu jankan ni ma ma si bala la way la way ité am ko am ko jankani farli am ko jankani mané bo mané na jankani la am mo foy le ak ko jakk bi di ka fo le ko misiro sura kamoto am ko fa na jankane ko te yalla ñet suñu ko bakala so foy man sa yir safun ma man ragaluma la re ay yow dekul dara waye bakolom mom tamit kilifa la ci jakk bi kilifa la ci dekk bi wa dañ ko mëna wo kilifa lan ki bu ko faala la lo eh ba ko lam ba ku ma fay sura niou yet ku mo ko ma na fa ñam am manka pro ba ni ñu ko ñako bu lu faale na ko jëb ku lu faale billahi ni ma ma si ban tan mi rasul ko ba ma si balan bay ma si balan mané do ma def dara yow mbé ma si balan billahi ni ko ñu bu lu faale mbé ma si balan ke yow ku mo mom fu taw to ke jam am mom fu taw to ya ma sura niou me ke ndar billahi ma la mul munoma billahi ma la mul han ba ko muno way ki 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 ki
alaykum salam nato na yow fulu na fulu ay nim pare bal nar jam xani sunkaro fanan ko no faabe nim pare sunkaro ga o mañana kaate ndam mom pare islam woni sene ya nat yo bisim na ñinu fami ndon nate telephone ya ko futa ko no do lafta ka di am xani man jara ka futa ko no na tare na tan tele ya ko en tamin jete kata jam bañino lan lu mekoron torin man na si bala a fong ibe ñanta min fora kaate yalla mo bu kata mo ya ka tal ñu sunkaro ko ngunte ba jaahal len suute la ko sunan ta ton te bu ka faham le fere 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 so be ta ko ñaar ay suute do ko le tum folo a fa astaghfirullah yo folo be sunkaro le kono ka ku mota ka la hada ma dingol kam min ku mom yalla ko amantara sotori sa ko te fo yalla ne ko kany min fota amantara sotori he ngi mi da la ko ina na bu ka lan ta la nato nda nga mi wo min fonda ko de tanana bu ka la nte la no le ko daaji ko le asa bu be nyaamin ne wala nan te la no le Bula ni nata nyo kuwa fongo mire ya jibe nta buka atente no mbuka lafa Suute kala komiti mole yako puri yata mwolo natuwe Jare mbako Wadra nte nga kodi kumofo suute Mkodi Eee bati kyo mfolo Ngalo neko ibe nyo kodo mimbele Puka tadila karalala Ena kuwa yenja kante Bari ngabiriye nyo kumo sata ngalo neko Hani tuonya kesa kili wole tele nyo kumo kono Hani tuonya fongo tele nyo kumaka mfongo kono Ita ta wofono la kati ita nintol mantara sabata de sukele wakon koto wanyata akuwako ita wofono ita na bukalan anna manke fenti ni mantara sabata de nyawo nyabari siya bate tili yomfolo ndumbeda ame sambe baya palasoto yomfolo kumakili mbe wofana mfole siya wu wodundi ila itu wakon imudindi merendeti yomfolo kuwo hadama dingo katama na hakilola andumbari nangafwe ni mfinki nteko ye nanga nyobu mbwero alonka habe sirimbele tungoleka nse wofana mfwe ni ndara jamma fwe da sutun safwe Jakarta. Apa itu ya?